len genn ñew len beurun do len beurun ay way kumay sox ngir yalla welcome ñew len genn kumay sox beurun ka len genn ñew len way dekk gi tay deug na de soobu li ngalal mëna fexé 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 ba soxé ni fa fa wala ni bëgg fay loi bëgg joxé dépasse da ngay ñom ci la baye nga liggéey boy tambalé liggéey ñëlé wo day yaq liggéey mag mu lool jaay ko nga bëkk wo allo biran wa biran nga def sante yalla wa alhamdullah wa ma ci jam baxé to atta wa deug la wa man de mang ci waré ni mang kay dolé ñaar rek mang kay dafa ñaan mom dal dama am xewal ko xamné ma sha Allah wa ma sama place la nek wa wa da ben mang ci raw bi rek mang sen bu am di jaay ay or non ah or mom sen na wax deug yalla way na xam nga mom ciol mom fu nek lay bay ko waaw wa ba nuyu ma gaay dama nek ci waade dama yi ki ni waaw inshallah na la waat ki lay dañu xawa bari nak motax yow defal ñaan rek ba ban am problème jaay ko gaay da ngay liggey ñu lay wo rek jaafu ko di bagage nga ñew nak xaram ma daw japp kat bagage ngay ñu ay wa